la ñuy demoo Baay Cheikh Tidiane la ñuy demoo di la ndamoo Touré Manding Mori la ñuy demoo Touré Manding Mori la ñuy demoo Baay Cheikh Tidiane la ñuy demoo di la ndamoo ndeysaan sang bi ñun ñoo ngi nii macha allah du ñu dellooti sëriñ bi jox nañ la suñu buuy seey nañu ci yow abadan sa soppe yaa rabbi Cheikh Mahi Dalifor day damu sa soppe Cheikh Mahi Dalifor baay daraame baay di manto la ñuy damoo di la damoo Baye Serigne Diop solo na ko yàqul dara mën naa def si kër Serigne neex yëngu Serigne bi la na neex il faut Baye Cheikh dafa baay daraame baay la ñuy damoo da ko indiloon manto mu ne pour mu solol ko sang bi ñun ñoo ngi nii du ñu dellooti jox nañ la suñu ruuy sey nañu ci yow abadan bilaay wallaay yaa rabbi ñoo ngi lay dam sëriñ bi ñoo ngi lay damoo di la damoo baay daraame baay la ñuy damoo baay daraame baay la ñuy damoo Cheikh Mahi Dalifor ñu ngi lay ndokkeel baay daraame baay la ñuy damoo ñu ngi lay kontaane bu baax baay daraame baay la ñuy damoo xam nañ sa diggante ak Serigne dëgg la yal na yàlla fayal baay la ñuy damoo Serigne bi laa gis mu toog ba 2 heures du matin wala 3 heures du matin ñu déggante mu ne maa ngi dem ci Cheikh Mahi Dalifor fekkee nga ba le pass yaa ngi waroon def jotaay day mënoo dem ndax sa sëriñ sa soppe Cheikh Fadou Baye nekkoon Kaolack woo la fa mënoo ñëw nga wax sëriñ bi jotaay boo xam ne maa ngi waroon def damaa bëgg nga defal ma ko sëriñ bi tegu ci baat mu defal la ko loolu teraanga la. mais Baye da nga gën a rafet na. barke Aja bëgg nañ la dootu nañ ma moom ñam La ilaha illallah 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 Allah la ilaha illallah La ilaha illallah xanaa li ma bàyyi am wax ak yéen mbokk taalibe yi ne naa wax ci kàddu mbokk taalibe yi man matewu ma ko ñoom ñooy samay mag ñoo ma teg ba mu mën a taxaw fii di wax ci seen kanam sëriñ bi taalibe rek la ñuy sàkk nga ñaan leen yàlla ñu bëgg ñaan leen yàlla itam ñu am wërsëg mën koo liggéey la Cheikh bu ñu amee wërsëg li daloon Salabata bañ a dal Salabata ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiif mar rafle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko mu am lu nekk waaye ñu jëntal bu mu bañ sax bu génne azaka ba ngir bu ñëw rek daanaka nangu luñ ko ak tuba ba forsa dafa mujjee murtat génne ci dina léegi ñaanal mbokk taalibe yi ñu am jikko jub ànd ak ragal yàlla ànd ak bëgg yàlla ànd topp yàlla ànd ak xéewal ak yàlla bi nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim suñu guddeeg suñu bëccëg ñun xamuñu kenn yaakaaruñu kenn yow rek lañ am yow lañ yaakaar yóbbante ci Baye Cissé mu may wax ne sànq dama ne waa Makka gaa xam ne ñëw nañ
mais mu ne ma waruma wax loolu li ma war a wax mooy waa Maqaam Ibrahima ñu organisé kon nag dëgg-dëgg lii rek lañ leen bëggee lii rek lañ leen toppee ñun amuñu kenn ku dul Maqaam Ibrahima parce que sëriñ bi moom la am kon nag Baye Cissé ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi kontaan seen teewaay ñu ngi kontaan bu baax ci mboolem mbokk taalibe ñu ngi ndokkeel di gërëm kenn ci ñun mu yaarama gën bu umul aarif bés bi bu demee ba toll fii yitteem coono tawat ànd ak lu nekk waaye teewut bés bi mu ngi sonn ci bés bi ku nekk woote lu nekk def na ko pour bés bi yéen sëriñ bi ñu ngi koy ndokkeel ñu ngi koy ñaanal yàlla itam mënoon na ñëw ci kër gi ñu xam te am nañ fulla am nañ fayda dañu dem toog suñu kër te teewut suñu xol bi yaa ci nekk waaye taalib bu mënti ñëw fii nii yaa ngi bëgg a dellu si waat ndax moom nu muy comporté ak taalib bi uuf na njaboot yaatal mënoon naa wax ne yéen a bokk benn sëriñ mais teewut moom mu ngi ànd ak njaboot ci biir biti ñu ngi kontaan bu baax magu taalib yi bu ñu waxee bàyyi mu rek wax nañ lépp moom góorgóorlu na ba indi gàtt ñu ngi na nag jël gars yi defal moom baax su ko defee reer yaa ngi dañuy allah bàyyi ko sax su ko defee ñu reer après ku nekk kii du noonu Cheikh Mahi Dalifor mu ngi wax le 10 janvier programme février le 10 février mu ne gàmmoom bi bokk na ci pare yi Sidi Mawlaaya Baye Seydi Diop beneen bi ñu ngi joxaat mbokk taalibe rendez-vous incha allah le 29 fële ci Popenguine ci Seydi Maqaama Ibrahima Popenguine beneen bi tam sëriñ bi Seydi Mawlaaya Baye Seydi Diop mu ngi war a def tournée Saloum ni ki vendredi samedi dimanche su ko defee ñun ñëpp ñu waajal képp koo xam ne yaa ngi uyoo Baye Cheikh Tidiane Dramé sëriñ bi mu la ci woo fële ci Saloum samedi bi Popenguine lañ koy neexalee ba mu nekk di vendredi bi samedi lañ koy Popenguine lañ koy neexalee ba mu nekk ñu dem tolli ko Saloum. Mahdi bi muy wax waa loolu Mahdi bi muy wax Popenguine lay jullee. ba tey mu nga bàyyi nag waxoon na ne ana Seexul Majaal ñun nag affaire bi moom garaawul dégg nga bàyyi moom mooy suñu gars yi kon mu nga rendez-vous Popenguine le 29 samedi bi ci Saloum ci Maqaam Ibrahima Padoua ci buntu Cheikh Omar foofu Maqaam Ibrahima dafa war a daj ajal mag yëpp kon fu waaye man ci nekk nga nekk élément Maqaam Ibrahima xamal ne yow yaay Baye Cheikh Tidiane Touré di toog foofu loolu moo am solo sëriñ bi sa mbokk jërmeelu ñun yar nañu ñu ngi yar ñun am na ñoo xam ne man bu ma leen waxee ne bu leen tëdd ci lal duñ tëdd ci lal loolu yaa nga def buñ àndutee nag yow waxtu bii nii dañ doon feetoon neneen 24 décembre le 22 la ñu raxas daal yi ba mu rafet Petite Côte lañ dëkk foofu lañ ko doon rëkkalee mu neex bi nga yee nga ne am na lu dàq loolu nag baax na bu la neexee nga indaale ko am na lu ko dàq junni ñi lañ koy feete ñu ngi ndokkeelaat beneen yoon Cheikh Ibrahima Fall Jami ak rakkam su ko defee sëriñ bu waxtaanee ba noppi ñu ñaan yàlla ñu xam ne ñooy taaru jotaay sëriñ bi gan yi ngay dalal rek mos jóobi ñu ngi xaar affaire ñun moom yaa ñu yàqee noonu waaw kon man jógee moom programme le professeur wax na di noonu ñu ngi kontaan bu baax sëriñ bi ndokkal nañ retrouvaille bi dafa neex lool ci mbokku taalibe yi fu mu mën ci nekk su ko defee ñu ngi kontaan baax ñaanal la lépp loo xam ne mën nga ko ren nga mën na ko ëpp déwén Maqaam Ibrahima Géejawaay rawatina waa Grand Médine sëriñ bi sonn nañ ci lii trop nga ñaanal leen yàlla ku ci nekk ci fitna yàlla teggi fitna yooyu ku alhamdulillahi alladi azhaba anna alhazana inna rabbana la ghafurun shakurun salaatu wa salaamu ala ni'matil kubra سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم ناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله شيخنا أحمد التجاني الشريف ورضي الله عن مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم Niass Baye ñu wax jërëjëf Baye Niass ñu waxaat jërëjëf Baye Niass ñu waxaat jërëjëf Baye Niass ñu wax jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall ñu waxaat jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall ñu waxaat jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall ñu wax jërëjëf Baye Mokhtar Ka ñu waxaat jërëjëf Baye Mokhtar Ka ñu wax jërëjëf Baye Mokhtar Ka léegi nag yéen ñëpp laa bëgg ngeen wax jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré ci kaw jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré non sama bis la nag tey happy birthday lañu wax happy mooy dañuy happy léegi da ngeen di wax jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré non non ku mer bokkoo dañuy wax jërëjëf tey dañuy happy jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré Baye Cheikh Tidiane
moo tax mu mel nii nii moo tax mu happy moo tax mu neex du noonu kon ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk turam jëm lépp ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay tatagal ñu ngi lay ndokkel ñu ngi lay ñaanal yàlla foo mu jógee ak dellu yëpp yàlla xéwénal ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm te buñ amoon lu weesu loolu danañ ko wax ji nag dañ koy wax suñ sëriñ njëkk ci moom suñ pare ñu wax ko nag sangi jotaay yi nga xam ne bàyyi nañ seen jiite yëpp ñëw muy deretu maam Cheikh Ibrahima Fall yu sell yi yu mag yi yoo xam ne nii macha allah ay jëmmi leer lañ Cheikh Ibrahima Fall Jamil ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñëpp ñëw nañ ñoom ñëpp di doomi Baye Fall léegi di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ci Medina Baye nekk mag ci doomi maam Ibrahima Fall yi uuf njaboot gi ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi leen di ziara di leen ndokkeel ci jotaay bu mag bi ñu jógee ci samedi ba le passé nekk jotaay bu mag di tàkkusaan maam Cheikh Ibrahima Fall ñu leen di ndokkeel ñu leen di gërëm ñaan yàlla dëgëral leen yàlla sàmm leen yàlla aar leen kontaan nañ bu baax seen teewaay ci suñu biir yokkute rek lay firi yokkute rek ak ndollal la ci ñun ñoo leen di gis dolleek yéen dolleekoo woo leen ci kenn waaye ñun ñooy dolleekoo ci yéen kon nag loolu tey am nañ ci mbégte bu baax ñu juddu ñu ne ñun ñoo juddu yéen ngeen ñëw ndokkele si ñu loolu mbégte bu rëy la ci ñun kon nag tey dañoo kontaan suñu xol dafa sedd ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm surtout Cheikh Ibrahima Niass fi la toogoon léegi Cheikh Moustapha dafa yàkkamti dafa sonn nee na dellu na kër ga Cheikh Ibrahima Fall bu bàyyi Seydou Fall fii la jógee foofu nga toog la toogoon Cheikh Ibrahima Fall bu maam Alaaji Abdoulaye Fall fii la jógee moo jàngal Alxuraan Cheikh Ibrahima moo bi jotaay bi ñoom it jiitu nañ dañ nekkaat ci yeneen programme dama ne leen yéen a ngi ñëw ñu ne kon xaaral ñoom ñu nekkaat ci yeneen programme yi yéen su ngeen ñëwee ngeen utu leen kon nag ñu ngi am mbégte bu baax ci yéen di leen ñaanal yàlla di leen tatagal tey nag dama fi amoon benn lu ma neex dama toog rek gis sama doomi sëriñ muy Maam Baye ana Maam Baye dafa ñibbi dimbali leen ma dafa ñibbi oh noonu la yàlla baax kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm muqaddam yi yaa imam Diaw ak imam Diallo yi fi jógee Pam Mbeng waa jumaa ji waa jàkka ji ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm muqaddam yu barkeel yëpp ñu ngi leen di gërëm suñu mag suñu xarit suñu soppe Baye Seydou Diop ñu koy beral nuyoo di ko sant di ko gërëm bu baax a baax a baax di wax ne amuñu fayam sëriñ bi yàlla yàlla taxaw la yàlla sàmm la yàlla aar la sàkk nga si suñu kanam ku ñuy ñemeloo nga ku ñuy bëgg loolu ku ñuy dimbale ci anam yëpp yàlla dimbale la suñ mag Baye Boubacar ñoom suñuy magi taalibe lañ ñoom ñoo ñu tette ci ron sëriñ bi ñoom lañ fa fekk ñu ànd ak sëriñ bi ànd bu rafet góorgóorlu jaayante ak moom ñu ñëw ñu wan ñu ne ñuy jaayante ak sëriñ bi ñu nekk ay góor yàlla yu mag mais boo leen gisee ñun buñ taxawee sax da ngay foog ne ñun ñooy seen magam taalibe waaye ñoom ñooy suñu magu taalibe ñoom ñooñu xàllal yoon boo xam ne ñun ba léegi sax royo bu ñu leen malaguñ ni ñoom te ñu ngi ñaan yàlla mel ni ñoom ci effacé wu ci jeex takk yàlla dimbale leen yàlla guddal seen fan yàlla sàmm leen yàlla aar leen ñu ngi ndokkeel suñu président daayira Baye Modou Cissé bi nga xam ne mooy président d'honneur ak président bu bees bi Baye Senghor nga xam ne ñoom buñ leen tuddee tudd nañ daayira Maqaama Ibrahima ñu nekk ay keno ci Maqaama Ibrahima am taxawaay bu rëy ci daayira bi ginnaaw loolu muqaddamul baraka yi ñoom ñëpp ñu ngi teew Baye Lamine lii Baye Mohamed Niass mu ngi toog Baye Cissé mu ngi toog Baye Pape Birame mu ngi toog su ko defee Baye Saliou Ba mu ngi toog suñu wet Baye Mokhtar Mbow mu ngi toog suñu wet Oustaz Diaw mu ngi soog a yegg si léegi Malick conférence doon def di borom xam-xam bu mag jàng téere yi am xam-xam yor daara fii waaye moom suñu nattu la suñu xarit la suñu soppe la ñu lay ndakkeel bu baax imam Kello moom ngi nii ñëw na di Amath Diaw suñu Amath Diaw di taalibe Mam Khalifa xam ne dafa jege xalifa bi bu baax muy Cheikh Tidiane Oumayma nga xam ne doomam la ko dénk la ko wóolu la sëriñ yi ngi lay ndokkeel bu baax ci Fuuta bi nga jógee ku ñu yëg ñun yëg nañ la lii rek mooy mbir mi bañ nañ ko bu ñu demee Fuuta suñ gàmmoo ba pare suñ xëyee dañuy dem këram seeti ko ren ñu def ko ndeysaan mu kontaan ba wax fa wax yu kawe yoo xam ne nii
kóllëre googu macha allah yàlla bu mu dagg mukk ba pencam yàlla incha allah heure bu ñu ñëwee rek dinañ góorgóorlu ci saxal kóllëre googu. Cheikh Mahi Dalifor moom amuñu fukkiyam amuñu fayam suñu xarit la suñu soppe la Cheikh Mahi gërëm nañ la sant nañ la du noonu yàlla yàlla wattu la yàlla sàmm la aar si njaboot Jazbou Serigne Dalifor ak programme bi le 10 Baye Seydou mooy parrain bi kon ça veut dire que maay parrain bi su ko defee kon incha allah dinañ ko waajal du noonu ñun ñëpp dinañ ñëw te macha allah dana neex su boobaa côté ba léegi ñu ngi nuyu Baye Makhtar Sissoko nga xam ne moom kenn la ci ñun borom Alof borom Siki Miki borom Makka Miki borom Michael Jackson borom yëpp moom voilà moom dafa jeex tàkk ci yëf yi ba xàmmewul lii xàmmewul la lépp lenn la ko def te wax dëgg fa yàlla loolu may bu rëy la nag yegg buñ foofu xanaa après nga doxal ñu seenu leeralal ñu defee ba ñuy sujjoodee nii ruux bi daal moom xam naa ne am na maqaar mais ñun suñ jëmm ji bàyyi na ma teewlu waaw mais boobu ruuxoo ko moom ñun ak buñ foofu ñun moom ba nga yëg si maqaamu ruux après nga yëgal ñu baax ñun moom jëmm moom benn xibla lañ ko xamal ah ci kaaba gi kaaba côté bi lañ mu ngi ci biir kaaba gi d'accord waaw yàlla nañ nekk ci biir kaaba gi barke Baye kontaan nañ bu baax Moussa Thiam amuñu sa fay du noonu yàlla taxawu la magu Thiam la mi nga xam ne moo indi sonorisation mu am taxawaay loolu ci daara Moussa ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay gërëm ñu ngi gërëm sa soxna Ndiobo suma xarit la seen yaay mooy suma njaatige Grand Médine amuñu fa benn problème suñu matériel yëpp fa la nekk matériel daayira bi muy sono bi daayira bi moom matériel yi am yëpp moom moo ko moom bana yeeg yëpp këram lañ koy denc yaayam moo ñu dalal fa la ñuy wasifa luñ bëgg def fa lañ koy defee moom mooy taaw mooy magu kër gi yaatal ñu ci kër gi luñ def neex na ko luñ bëgg def neex na ko kon Moussa ñu ngi lay ndokkeel bu baax na suñu ñëwee si jotaay bi ñu lay présenté ndax ñu xam ne loolu rek fii ku fi jël kàddu wala ku fi wax ku fi ñëw rek dafa am lu ñu seq mais soxlawuñu dara ci kenn parce que ñun am nañ Baye Cheikh Tidiane Touré ku ko am nga lépp mooy Kenzil Ansem mooy koom mu màgg moom ne ku ko am wax dëgg fa yàlla soxlaatoo dara xanaa rek di rafetal jëwee ci ñëpp waaye nag wax dëgg fa yàlla doyal nga sëkk barki Baba ko war ndokkeel nañ Baye Ibulaay ka amuñu sa fay Cheikh Abdou Karim Diack léegi nag benn affaire bu ndaw rek laa bëggoon Cheikh Abdou Karim yaramam neexul ci opération la nekk nii mënul toog sax sama jëmm moo tax mu ñëw toog ku bëggoon rek kenn ku ci nekk wallaahi azim geste rek bu dee bëgg Baye des na fi tuuti rek te xam naa ne bëgg Baye ngi fi bëgg ci ñëpp mu bëggoon ku nekk rek mu génnee même bu dee junni la su ko defee ñu jox ko Cheikh Abdou Karim vraiment garab yi métti na opération bi cher na dafa war a demaat bu jiwaat ñi bloc encore moom daal vraiment natt bu métti lañ am te moom soo gisee affaire bi léegi selaw nii moom moo yuuxuwul la mais bu yuuxuwul non koñ bi quartier bi ñëpp a yeew Cheikh Abdou Karim vraiment tey soo bis bi non gars yi man moom maa koy laaj kii moom damaa bëgg ay junne rek ma jox ko mu jënd garab yëpp fay lépp tellement bëgg mu am xaalis bu ñu yóbbu xaalis bëgguma mu yóbbu wecca xam naa si dañoo seet mu taal bi seet te dafa mën ci man àttan ci man aywa ñëw na joxe woon ngeen de mais tuuti na de gars yi ñëw leen bu dee bëgg ngeen bàyyi bu dee bëgg ngeen si kat ñëw leen samay gan ak samay ñëpp ñëw leen waaw damaa bëgg Cheikh Abdou Karim am xaalis tey sama bis la de am li yëpp maa ko dolli waat tey moom damaa bëgg mu jëlee fi xaalis bu bëri gars yi jox leen ko waaye soppe la bëgg bàyyi ñes la si kat yi waruñu am benn jafe-jafe suñu amee jafe-jafe rek pays bi moo am jafe-jafe te bés bii ni mu ci sonnee wax dëgg fa yàlla macha allah bàyyi ñi si ginnaaw dimbali leen ma rek ñëw leen ngeen joxe dama ko ñaan kenn ku ci nekk rek na jël lim am mu def ko ci waaw dimbali yéen ñëpp ñëw leen bu leen xeeb dara def leen ci ñu jox ko jàmbaar la lool dafa jógee si gàmmu rek xëy daanu ñu yenn yóbbu hôpital opéré ci biir ci lalu opération bi la photo boppam envoyé ma dem gërëm seeti ko mu ne ma wallaahi naazim su fekkee daal àjjuma moom dugaluñu ma bolok wala kiwuñu man danaa raam gàddu fii ma ñëwee kii yëpp ñëw ba foofu toog loolu dafa jéggi day daal affaire boobu dafa ma marqué daal moo tax ma ne kenn ku si nekk tey vraiment na làmb ñu defal Baye Niass kon nag Cheikh Abdou Karim amuñu sa fay yal na yàlla dimbali la Baye Daouda Diankha amuñu sa fay
su ko defee daayira yaa Mari Njaay nga xam ne ñoom sama xarit yu ancien yooyu nga xam ne ñoom ñooy faydu bu njëkk ba waa kër Baye Maxtaar yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee côté Ndiageen ñooñu moom duñ leen fàtte Samba Ndiag Alpha Mbaye Babacar Imam Mbaye Imam ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant amul seen fay nuyu leen ñu maire bi nuyu leen ñu paa bi gis nañ seen taxawaay xam nañ seen yéene ci ñun ku fi ñëw rek gis nañ leen Juga Dramé gis nañ leen Aziz gis nañ leen Babacar yéen ñëpp gis nañ leen waa Thiaro yi gis nañ leen kontaan nañ ci yéen ak kan laa tudd yaa ki ne aw ma sa fay yal na bàyyi fay daayira Maqaam Ibrahima aw ma seen fay yéen ñëpp sant naa leen gërëm naa leen waa Faydu Saali def leen yéen moom maa ngi ñëw ci yéen waa koñ bi nag moom macha allah koñ bi yëpp ñëw nañ jël nañ xaalis jox ñu sonn nañ rawatina nag suñu yaayu kër gi muy mère mi Njaay nga xam ne wax dëgg fa yàlla sonn na moom ak njabootam maam sonn na moom ak njaboot ki ne jaw mi Dia yaarama wax dëgg fa yàlla ñun amuñ seen fay nit juddu rek ngeen sonn jël effort yi yëpp def ko ci pour taaral bis bi man awma seen fay du noonu tey ma juddu ay taalibe ndeysaan yu baax daayira bi dem jënd nag ñu ne dañ ma koy dama am c'est que ñoom comprendre nañ parce que dama am ay affaires yoo xam dama am ay copains yoo xam ni si lañ sant te lu yàlla xam doy na ñoom dañuy wër daal dañuy wër dañuy dox 24 yi fu ne la ñuy wër bu fa jaar bu ko xool am na nag ay miches yu tey moom miches yu laa la defalal dégg nga tey moom du wax gis nga ni muy retaan tey dafa kontaan ah baaxul si moom monsieur le maire Baydi Sembène jóge na ba Somone bàyyi itam yëpp ñëw moo fi ñëwal maire Somone nga xam ne suñu wajur la suñu xarit la kon nag gars yi tey moom loolu rek laa amul lu may wax aw ma leneen lu may wax Baye Daouda Diank kontaan na sant nañ gërëm nañ Cheikh Maay manto bi rafet yal na yàlla fay la Baye Mansour kaddu yi rafet na Maqaam Ibrahima caméra communication gërëm nañ sant nañ Baye Cheikh Tidiane Touré sant nañ suñu yaay yaa Fanta sant nañ njaboot gi yëpp gërëm nañ ñëpp lu tax mooy Maqaam Ibrahima école la école bu mag la wallaay angi jaaw imam ñu ngi leen di seedal ñun ci école bu mag lañ génne liñ fi wax yëpp macha allah inni ashkurukum ala kalimatikum raiha wa ilal ama ci ñëpp gërëm nañ école boobu dafa doy waar école bu yéeme la Baye waxoon na fa inna mustaqbala kulli watanin innama yatawaqqafu ala shababi lakinna ala kulli shubban bal ala shubbanil mustaqbal fi zawil akhlaqil hamidati wal ilmi bil aliya wa amma shababu bila saqafatin wala akhlaqin fa gharsun bila samarin fajidu wajtahidu في تحصيل العلم ليس علم الفرائض والنوافل فحسب وليس علم الحساب فحسب وليس علم اللغة والنحو والصرف والبلاغة بفروعها فحسب بامون ولكن شاركوا من تلقت هممهم إلى علم أسرار الكون loolu rek mooy càppute ilmu asraaril kawn boobu nag wax dëgg fa yàlla dañ daje góor goo xam ne école am bi dafa am mbir mu graaw bu ñu waxee école il faut ñeenti yëf jàngalekat bi ki muy jàngal fi mu koy jàngale ak li mu koy jàngal jàngalekat bi xam nañ ko Baye Cheikh Tidiane Touré la tudd noonu lañ koy ooye mu nekk ku jéggi dayam ku doy waar di jàngal ay nit am programme bu mu leen di jàngal programme boobu nag li ci yéene mooy dafa utewul ak programme Cheikh Ibrahima dara bi zahiri charhi programme Cheikh Ibrahima loolu la bi zahiri charhi wa nuril mubin wa rabbi salikina bila shakkin wala rayb lii rek mooy programme Cheikh Ibrahima génn ko zahir charia yoon bu leer naññ ak leer bu leer naññ ci baatin boo xam ne moom la boole école boobu nag li ci gën a yéeme mooy dafa am li ñu naan originalité muy al asadat originalité boo xam ne sëriñ bi moom daf ko am mooy gis nga jëf lu mu rëy su méngoowut ak yàlla gërëm gu mu tegu ci ay principe sëriñ bi gërëmut jëf lu mu tuuti bu méngoog yàlla gërëm rek moom gërëm na loolu àndul ak kenn ci dara ci ay principe lu leer nañ la teg gërëm Baye dafa wax mu ne fa la anaalu raahatan lil qalbi wa fil basitati wa sadak dootuma noppul mukk ci kaw suuf si fekk nit ñi ñu ngi mooy yàlla ci kaw suuf si fekk mooy yàlla mu ngi am Baye mu ne moom du noppal
ñun suñu sëriñ boobu noonu la mel ci li bàyyi tegoon tànkam ci loolu la teg donc waru ko benn yoon ñun ci école boobu lañ formé woo ci lañ jàngee ci jamono bu xat ci jamono bu métti fii ci Ndakaar boo xam ne yar nit dafa jafe mu jël ñu formé man bi may ñëw ci moom boo mu gisoon ni mu mel yàlla rek moo xam loolu moom dama ko sax rus a nett dëgg fa rus naa sax di ko expliquer ndax ni mu meloon doy waar bi moom doyoon waar da ngay ñëw toog mu xool la ba mu yàgg rek mu yëngal boobu rek ree lan la mu ne yàlla baax yàlla baax yàlla baax waaw kooku il faut ñu sant ko il faut ñu gërëm ko il faut ñu ndokkeel ko tey bis bii bu amee bisam la moom moo def tasaruf ci ñun ba lu ni mel ni am kon maanaam moom lañ fi toogee maanaam la ñuy waxee maanaam la ñuy jëfe kon isni bi ñu fi toogee moom moo ñu ko jox yar bi moom moo ñu ko jox xam-xam bi moom moo ñu ko jox ñun jàngee wuñ ci benn école demuñ ci fii demuñ ci fee li ñu xam yëpp ci ronam lañ toog mu di ñu ko waxal di ñu ko sax ñuy jàng di mokkal mu ñuy jàngal bind ñuy bind mu ñuy jàngal wax ñuy wax mu ñuy defar lépp ñu di ko def kooku nag bu la tettee ba nga tollu fenn fi wax dëgg fa la amel nga ko jukkal kon suñ ma njukkalee ci bisu juddu man moom laay njukkal parce que juddu gi su demee nii am sensé nii ba ñu koy féetee nii ci condition yii wax dëgg fa yàlla loolu moom moo ñu ko defal kon nag sëriñ bi ñun amuñu fayam guddi amuñu fayam bëccëg gërëm nañ nag suñu waajur xam nañ ko góor gi xam nañ li mu taxawee jigéen bi xam nañ lu taxawee lii su bay daa taxawee Amra taxaw ñoom ñaar ñu ànd Sawda taxaw min bay ni farsin wa dem min labanan xaalisan kon ci diggante sébbalit ak deret ci la yàlla wale ci la yàlla génnee meew mu weex tàll mais meew mu weex tàll moomu nag nañ ko bàyyi xel troisième dimension boobu dafa am solo kon bu fekkee ndey ak baay ñoo daje ñoom ñaar mu am lu mu def loolu génn taxaw loolu mooy seen xilaafa boobu nag dafa am solo kon bu fekkee ne ruuxu gii dafa taxaw mu nga xam ne xàmmeewut ndeyjoor amul penku amul càmmoñ amul xarfu amul kaw amul suuf ñu jël ko ne ko sarax ci jëm ruuxu moom nu ñu koy anniversaire kon suñ demee ba di ko anniversaire loolu alamu shahada bi moo tax ñuy wax mais dëgg fële moom alastu bi rabbikum balla donc bi ñëwee nag ci alamu shahada jëmm ji moo tax ñuy wax loolu su boobaa nag ñu indi ko ci doxin boo xam ne sëriñ bi da koy wax mu ne perpétuité la boo xam ne de façon discontinue boo xam ne dañ koy togg ay jëf moo tax parce que ëbët bi du taxaw ëzal biñ ko waxee bàyyi dafa wax lu leer lëm yëzal xattu ëbët mu ne laa yazal lu dul dëj du dëj moom mais ñàkk dëj yi boobu bu ñàkk dëj yi di ànd ak li nga xam ne di feeñal ne lu dëj dox boobu dox bu extraordinaire dañ koy def de façon discontinue mais ruuxu gi moom wax na balaa mais biñ ñëwee ci aalamu shahada moom jëmm ji moo bañ moo tënku moo am ay jafe-jafe moo weddi moo gis boppam moo gis askan moo gis nangam ne bis sàngam laa judd bàyyi dafa wax mu ne bi saw mi wa hajji lam asif fal wasaiq bi fadli karimin yow ma tublal xaqaayiq bi saw mi wa hajji ku ne xam na kuy saw na ku ne xam na kuy aj ñaari xaalam yi ñoo taxaw sifataani qadimataani salli ala al-isnayni ramzati kulli isnayni wa sirruhu fi isnayni wa zaatu sirru azali foo dégg ñaari rek ñaari yooyu lay wax donc zaatu moom amul dara lu dul ismu sifa amaatul beneen affaire zaatu ismu sifa la am loolu la am comme tëjee su boobaa nag ñaar yi buñ taxawee fii dajee peeroo am lu ca taxaw jëmmungu taxaw am nu mu defee dëgg loolu mbir la xilaafa boobu nag loolu du ay fo du ay caaxaan te yàlla bi amaana boobu rek la am ak jaam bi fooyewu ko nag leneen li yëpp da koy maskaraan yi di ko kii mais amaana rek la ko tuddee amaana inna aradna al-amaanata ala samawati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minhaa wa hamalaha al-insaan innahu kaana zaluuman jahuula doomu aadama ni ko doy waar kon nag tey buñ demee ba mu am sens ñu xam ne ëbët bi bu fekkee ne ruux gi dafa taxaw nii jëmm ji ñëw
continuer di dem lan moo tax ruuxu gi moo ñu luñ ko jëmm joo xam ne dafay ànd ak moom continuer parce que ruuxu gi xam nañ ne du dee xam nañ ne amul limite fu mu yem lu tax bi ko fay yàlla bi di moo ñal jëmm utul ko jëmm joo xam ne noonu lay mel mu utal ko jëmm joo xam ne dafay rab dafay màgget dafay ndaw dafay tuuti daa am fu muy tàmbale am fu muy yem bu sonnee bàyyi jëmm jooju mooy problème moom ci lañ koy togg jëf ci lañ koy defal yëpp ba nga xam ne bu deful ndànk fariqan hada wa fariqan haqqan alayhimu dalalatu donc problème baa ngi fii bu góorgóorlu juba nga koy xaar fii bu wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha taqwa qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha problème bi foofu nag la nekk léegi nag bu ràññeetlee xam li muy def rek yàlla dimbale ko kon nag qatala nafsa ishqu ahmad cheikhi wa rajai ba'da al-fana'i baqa su la tëyee bëggal Cheikh Tidiane boobu nag bi ñuy wax ba fil ardi qita'un mutajawiraat waaye nag bu zaatu bi tax bu sawdaa bi taxawee bu baydaa bi taxawee amra bi taxaw bu sawdaa juddoo ndey ak baay ñu ne doom kon doom boobu wax dëgg fa la dara la champion kon buñ ko defalee anniversaire war na doom nag war na tiitaloo ndey ak baay parce que ay cosaanam lañ waaye nag ndey ak baay ñoom lañ war a tiitaru parce que seen liggéey mat na wal aaxiratu xayrun wa abqa du loolu lañ wax aaxiru bi mu gën te moom mooy des inna haza loolu ñu la wax suhufil uula waxoon nañ la ko suhufi Ibrahima wa Moussa lii ci nubuwwa lii ci wilaaya waxoon nañ la ko ne la ñoom ñaar ñii seen liggéey seen programme yëpp xilaafa moo ko tax a jóg waaye tey jii tey ku àndul ak bàyyi ba gindeekuul ba ànd ak bàyyi nga xamee yàlla jàngal lu la neex mais noo koy xamee da nga koy wax nii rek ci ay lay ci ay téere ci ay nangam mais xam yàlla moom dëggantaan loolu ci bàyyi ngay ñëw mu xamal la ko gindi la nga noppalu li ngay jàng di ko yër lii nga xam bu dul loolu da nga koy yër te doo ci xam dara kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp allah baa ngi dafa war a commencé mais tey damaa kontaan ndax samay mbokki taalibe ma bëggoon leen wan ne école boobu école jàngalekaay la école bu am xam-xam la muy Baye Cheikh Tidiane Touré nga xam ne dafa yare ñun tey suñ demee ba am ay ñoo xam ne ay rakku taalibe lañ ci ñun ñooñu nekk ay borom xam-xam fierté la ci ñun damay jox Baye Lamine li professeur moom mooy yeggale suma waxtaan tëj ko su boobaa ñu jox seen jami dóor àlla Baye kon nag sëriñ bi tey teraanga boobu laay def pour wan la rek ne école bi moom école bu yaatu la ñes kon borom xam-xam yaa ngi fi tey moom sëriñ bi bismillah professeur nu mu xol baax na mais xam-xam bu leer gërëm nañu bàyyi ma sëriñ bi day laaj kon gërëm ay macha allah gërëm na xale yi kese gërëm na yoo xam ne maa ngi doon toogam xam naa aywa sant macha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التيجاني ورضي الله عن وارث سرهما الشيخ إبراهيم ياس رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا همة الشيخ اقدري لنا بهذا المقدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Dramé jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Dramé jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Dramé dafay ndigal rek moo tax ñu wax waaye wax dëgg yàlla sunuy magi taalibe wax nañ li mu waroon wax lépp te nag olof dafay wax mu ni jekki-jekkal moo yàq kanamu golo damay bañ a yàq waxtaan bi ndax sunu sëriñ yi fi teew di Baye Seydou ak Baye Cheikh Dramé sunuy sëriñ lañ Baye Pape Biram Baye Cissé ñoom ñëpp sunuy sëriñ lañ seen rakk lañ ci daara ji waaye nag comme dañoo jox ndigalu wax xam nga bi ñuy sànq ba léegi bi ñuy wax ci Baye Cheikh Dramé sama xel dafa dem ci benn aaya mu ni wa asbaha alayhim ni'amahu zahiratan wa batina mu ni yàlla dafa def ci ñun xéewal goo xamante ne xéewalu zahir la ak xéewalu baatin
ànd ak Baye Cheikh Dramé koolu xéwalu zahir la waaye bëgg Baye Cheikh Dramé loolu xéwalu baatin la Baye bi ñu ko laajee lan mooy xéwalu zahir dafa ne rek sa suura bi rek loolu xéwal la nga judd am miim xaar miim teeraloo xéwal gënu koo màgg yàlla dooleel la ci nga am les 5 sens yépp di fonctionner loolu xéwal gënu koo màgg mu boole la nga ànd ak wàllu yàlla loolu xéwal gënu koo màgg mu boole la ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay julli xéewal la ngay woor xéewal la ngay joxe azaka xéewal la kon xéewal yooyu yëpp yàlla jox ko kenn ku dul xalifaam ci kaw suuf mu ni xéewalu baatin rek mooy la fait que rek mu sàmmal la say ayib rek loolu xéewalu baatin la bokk na ci xéewalu baatin la nga bëgg ku mel ni Baye Cheikh Dramé bëgg ku mel ni Baye Cheikh Tidiane Touré bëgg ku mel ni Mawera Fall bëgg ku mel ni Baye yooyu ci xéewalu baatin la waaye nag da nga gis ni xéwal yooyu yëpp yàlla defal nit ki xataa tey jii mu xam ne ni am na sax tegal na la loo programme boo xamante ne waaye toujours mi ngi lay bàyyiloo xel ni am na ñoo xamante ni ñoo la mën a gaar ci sa suluuku ci yàlla mu ni yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum mu di yéen doomu aadama yi dama wàcce ci yéen ay yére pour muur seen awra luy awra ne la mooy loo xamante ne nit waru koo gis danga ko war a sàmm mu ni wa riichan mu boole si tamit ay parure nga gis Baye Cheikh Dramé mu sol dara bu rafet parure bi lan la mu jël kursam wékkoo wala mu ñu jël manto tegal ko ci waaye nag mu ni wa libaasu taqwa xayru waaye nag libaasu taqwa yére taqwa moo gën libaasu taqwa boobu nag mu am ay bunt nafsu bi am na libaas am na yére xol bi am na yére ruuxu bi am na yére sirru bi am na yére yére nafsu bi nag mooy lan mooy def sharia imtisaalu awaamir wa ijtibaayu nawaahi fi zahir wal baatin mooy def digle yi bàyyi tere yi yére xol bi nag mooy lan mooy li lay tere nga am beneen préoccupation bu dul yàlla yëre xol bi nag mooy lan mooy li lay tere nga def volte-face ci leneen lu dul yàlla yëre sirru bi nag mooy ngay gis yàlla ndax boroom xam-xam dafa am ñetti ñoo xamante ni kii dafay gis yàlla qabla kulli shay avant dara moom day gis yàlla ci mbir mi kii ci après mbir mi day gis yàlla kii nag ci biir mbir mi day gis yàlla kookoo gën a kawe kon libaasu taqwa rek mooy li jar a sàmm yàlla moo ñaale ñu nag boole noog ñeenti ñoo xamante ne ñooñu nar a kar moom la Serigne Touba doon wax mu ni jawartu bil furqaani rabbiyal mu'in malaktu nafsiya wa zahzahtu la'in axastu min dunyaahi zaadali jinaan wan qaadalil hawa wali safal janaan muy ñeenti nga xamante ni moom dañ tëgg ci benn baat muy nashhadu muy nafsu bàyyi ni la am na force am na faiblesse muy chiin di seytaan moom it am na force am na faiblesse bi di hawa muy am na force am na faiblesse daal bi di dunya muy am na force am na faiblesse kon ñeenti yi ñooy noonu taalibe bi waaye nag son noonu yooyu nag ndimbal la ci yow ndax ci ñoom ngay jaare pour xeex pour mën a egg ci péebu yàlla bi sinon rek di nga retardé sa suluuku ci yàlla parce que jihaad bu ndaw bi maanaam ña demoon doon xare di rayante pour l'islam taxaw seen finalité loolu la ñu nekk ay martyr waaye jihaad bu mag bi xam nga la mooy finalité am nga am maqaama siddiqiyatu ndax fatxu Makka jóge la dañoo jóge ci suuf jëm ci suuf mooy fatxu Makka bi waaye fatxu akbar bi nag loolu mooy nga wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin mu am ñeenti jikko yu nu war a moytu
mooy jikko yi nekk ci ñeenti njanaaw yi xamante ni ñoom la yonent yàlla Ibrahim rayoon ba ko yàlla waxee ba mu ne yàlla dama bëgg nga wan ma nooy dekkalee ñu ni ginaar la aigle la corbeau ak pan yonent yàlla Ibrahim lu tax ñu nattoo ko ay picc parce que xolom dafay daw ci malakutu samawaati wal ard moo tax ñu nattoo ko yàlla nattee ko ci ay picc ñu ne giraar lan mooy tabiaam ñu dafa bëri lu muy sëy ñu ne corbeau lan mooy tabiaam moom dafa xër ñu ne aigle luy tabiaam dafa bëgg lekk pan luy ak tabiaam mooy dafa bëgg lu rafet ñeent yi nag boo amee jihaad ba muccal sa bopp ci yii ci ngay soog a dugg ci malakutu samawaati wal ard nga gis 4 éléments physiques yi ni mu doxuñoo ci doomu aadama lii di maa yi bi ak turaab yi ñoom ñoo jur li nga xamante ni mooy lii di xër ak lii di nay naar yi bi ak hawaa yi bi ñoo jur lii di mer ak désir yi léegi nag xër moo couplé ak soxor nay couplé ak iñaan mer couplé ak rëy shahwa nag désir nag moo dafa bëri ay dafa mel ni jongoma ju bëri ay partenaire wala xale bu góor bu bëri ay partenaire gis nga juróom-ñaar yii boo jihaadee ba mucc ci ñoom mooy tëj nga juróom-ñaari buntu safara yi wax laha sab'atu abwaabin juróom-ñaari buntu la asamaan la aj safara am kon boo bëree ba mucc ci loolu rek nga xamal ni yow mucc nga ci safara kon ci lii bañ a guddal rek nañu góorgóorlu xoolaat jikko yi benn bu nekk ñu tarbiyu du jeex tarbiyu su mën ngaa ñëw jël askaaru tarbiya ñun la waa wàcc nga waaye tarbiya moom ci kullu zaman la kon nañuy bàyyi xel jikko yi waaw nañuy bàyyi xel jikko yi Baye Cheikh Tidiane Touré foofu rek lay lijjantee mbir yi ci jikko yi la ne ñu nit ñi baaxee sirru hidaayatul xalq loolu la téye moo tax kenn ku ne na xool taxawaayam digganteem ak boppam digganteem ak boromam digganteem ak moroomam ngir mu mën a baax jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëfee Baye Cheikh Dramé. macha allah. kon nag mu ngi noonu loolu yëpp doon feeñal taaru maqaama Ibrahima la su boobaa ana waa ala bàyyi bismillah tey moom waaw non waa ala bàyyi laa wax jege leen préparé leen su ko defee dañuy jox Cheikh Ibrahima Fall Jamil rek acca ngeen départ dégg nga acca kon nag waaj leen bàyyi la ni waxtaan bi leer na xam-xam sell lii mooy charme bi macha allah lii dafa neex du noonu comme si moom